wàll golf notaire tout le monde ñëpp di la supporter kon jaaru na tey équipe nawetaan bu fi nekk nga war ko teral loolu daal la ñu waxtaan war na def deuxième sortie bu koy def ci loolu la war a jëm war ci ànd ak GFC tamit ci équipe bu mag bi nga xam ne moo nekk Guédiawaye war nañu football match bu mag war na leen seeti war a seeti dirigeant yi waxtaan ak ñoom loolu yëpp tey ci roi des arènes bi la tombé léegi nag li ci des mooy gis nga am na ay jubóoleeg am na ay lépp ñun Guédiawaye waratuñu dara waratuñu loolu ci loxo Balla Gaye laa koy teg moom yow yaay kilifa gi loolu la yàlla dogal Sa Thiès nekk roi des arènes il faut nga tëddee njaaxaanaay bi nga daan tëddee xale yi bu la ci kenn tooñatee jaratul sorti da ngay def ni nga war a def dem ba sa kër woo ba nga ñëw nga waxtaan ak moom xale yi tamit ñu mën a muñ nga xam ne ñoom it bu leen dara am lu leen naqaree du presse dañ koy réglé am nañ ay mag yu fi nekk Jaw mu ngi fi Adama Ngom mu ngi fi Aziz Ndiaye mu ngi fi Pam Mama mu ngi fi Jules mu ngi fi Mbaw mu ngi fi nga woo ko téléphone ne ko li ma Balla Gaye def wala li ma Baye Ndiaye def ñu réglé ko ci suuf moo gën presse bi vraiment daal man loolaa leen ñaanal parce que fii ku fi am victoire dañuy bëgg ku fi am naqar yaa xam nga gis sa morom nga ba ñàkk ko gis ñëpp ay am naqar kon vraiment daal lamb Balla Gaye mu ngi ni toog bégal nañu ba taay teg nañu lu ñu métti ba taay mais dañuy ànd ak muñ ñun ak yéen àndawuñu ak défaite àndawuñu ak victoire ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu dee xewu jàmm yéen la ñu njëkk a gis bu dee xewu bànneex yéen la ñu njëkk a gis xaalis boolewuñu jigéen boolewuñu kon dara waruñu mën a boole nañu moytu micro yi loolu di ci wax lu baax di ci wax lu rafet naqar nag ak bànneex moo fi dëkk parce que ñun ñëpp dañuy tooñante man damay tooñ dañ may tooñ ku ci tooñ sa moroom nga éviter micro yi lu la waay posé nga ne ko non garaaw loolu du ma ci wax ñu wax ko ci suuf réglé ko ci kaw loolu daal laa jàpp ne war nañ ko mën a def Balla Gaye nii kilifa la ñu jox ko cër bi ko yàlla jox moom it mu ànd ak muñ bañ a topp benn xale bañ a topp kenn encadré xale yi mooy seen monument mooy seen lépp ñu encadré xale yi gérer leen jàppale leen ñi fi amul combat ñu jéem leen taxaw loolu sama côté la féete sama sas la man dinaa def li ma ci mën incha allah maa ngi koy wax soo xoolee combat Lac de Guiers bii di war a bëre maximum 7 mbëru Guédiawaye dinañ ci bëre ñu war a jëmaat ci mois d'août bi dinañ tànnaat 7 wala 6 bëre ci parce que kuy wàllu yaar sa dëkk daa tëggul comme damay tëgg nag yéen ñi nekk Guédiawaye ñëpp di ngeen bëre ba bëre sàppale incha allah te ku ci nekk li ñu war ak yow dinañ ko ci def li ci des nag mooy li ngeen ñu mën a dimbalee ñu nekk benn parce que tey bu ñu nekkul benn dañu am coono mënumaa bàyyi Balla Gaye jàpp Sa Thiès mënumaa bàyyi fii sa Balla jàpp Balla Gaye ñëpp laa boole njaboote kon ñu ñëpp nañ ànd nekk benn bañ a amate benn problème lii fi xewoon yaa fan yële passé waratu la am jàmm moo war a am ak salaam lu la waaye neex nga wane ko lu la naqari nga téye ko sa xol en tout cas loolu laay tëjee samay kàddu di leen ñaanal jàmm ak salaam incha allah jërëjëf kontaan nañu baax a baax. waaw Douglas. maa ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi nuyu mbooloo mi di leen ziar di nuyu Adama Ngom maa ngi lay ziar. Père Mbaw ñu ngi lay nuyu Balla Gaye 2 maa ngi lay ziar waaw comme ni ko promoteur bi waxee muy Baye Ndiaye nga xam doomu Guédiawaye la lii mu def nii tey jii nii xolu Guédiawaye yëpp sedd nañ ñun lii rek lañ ci jublu woon parce que ñun jaar nañ fu ne Balla Gaye 2 mi mu ngi nii toog woo naa ko guddi woo naa ko bëccëg Fils de Balla ngi nii woo naa ko guddi woo naa ko bëccëg Fils de Balla ak Balla Gaye 2 kenn mu leen tàqale parce que ñoom ñaar ay doomu nday lañ kon moo tax bu dara amee nañuy dem ak xel xam ni mag boo nekkee mag da ngay dox jàmm ci suuf bañ a déglu kuy wax sofaan kii nag maa ngi koy nuyu moom it nu mu tëddi Jackson maa ngi lay nuyu di la baalu àq Jackson parce que bi nga ñëwee Guédiawaye man xaw ma la woon bu baax amoon na lu fi xewoon sa combat jaaroon na fi man tey jii nii def naa erreur ci loolu parce que xaw ma la woon comprendre loolu maa ngi la koy baalu àq Alioune Seye maa ngi lay nuyu di la ziar. man sama xol dafa sedd ba sax fi mu toll li may wax xaw ma ko mais Balla Gaye 2 la ma la doon wax rek ñii say doom lañ ñii say rakk lañ comprendre nga kon muñal boo nekkee sax borom kër yor sa kër di ngay joxe dépasse sa njaboot am koo xam day def sofaan ba mais da nga koy muñ mag nag day muñ di jëlale comprendre nga xale nag yéen xale yi jéem leen xam ni Balla Gaye seen kilifa la comprendre nga bu leen kenn jaxaseeteeg moom bu leen kenn jaxaseeg Balla Gaye 2 Sa Thiès kontaan naa roi bi yàlla na yàgg sa loxo léegi nag man fi may tëjee sama wax mooy ci Baye Ndiaye lépp loo sumb yàlla na ko suñu borom sotti ci barke Seexu Canaba Baye yaag Aziz yàlla na leen fi yàlla yàggal yéen yéenay Guédiawaye waaw yéenay Guédiawaye te yow nit ku baax nga comprendre nga Baye billahi wallahi barke Seexu Canaba nit ku baax nga sama yaram daw na ko kontaan naa daal
non dañu bëgg régler problème bi yow léegi tànn restaurant boo bëgg wala heure boo bëgg wala kër boo bëgg ñu def fa reer bu mag a mag léegi nag Omar dama ne ko na tànn restaurant bu mu bëgg na tànn restaurant bu mu bëgg wala kër bu mu bëgg ak foo ko bëggee wala yére yoo bëgg léegi nag ñu def Sa Thiès roi des arènes teg na ci nee na jour boobu lan lay jox sa xaru tabaski kon léegi nag yow yaa ci des reeru pigeon du reer reeru pigeon du reer gis nga ku gërëmul nit doo gërëm yàlla gis nga liiru mii coono bi mu daj ci géejawaay ba ci même reer bi muy kaas di ko wax billahi dara intéressé wu ko ci mais dafa bëgg ku ko yëg mais ay affaire yooyu intéressé mais nag lii bàyyi wax ñu invité ko reer ba pare retourné rôle roi des arènes Sa Thiès ni da koy fekk foofu jox ko xar loolu man su ma yëgoon kaas de waaye am micro yaa ngi nii sa njaboot a ngi nii géejawaay a ngi nii le grand monument salaamaaleykum yéen ñëpp maa leen nuyu sant jooyu ma de sama xol moo sedd rek sama xol moo sedd waaye jooyu ma maa leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant sama xol moo sedd ci lii ci jotaay bi ndax ñu rek lañ doon ñaan yàlla ñun Guédiawaye sant ñu ñoo bokk ndey ak baay bugguñu xajal seytaanu suñu biir ndax ñun amuñu lu Guédiawaye kii sama rakk la su ma ko bëggul wala yëguma ko du ma jël sama doom tuddee ko bëgg ko ak yëg ko ak am fu ma ko teg moo jël sama doom tuddee ko kon xam ngeen sama rakk la Aziz Ndiaye suma frère la defandoo noonu lu ne ci këru àdduna ñoo nu yéegandoo diin defandoo lu ne kii sama rakk la bàyyi ñun Guédiawaye la am Guédiawaye la ñuy tiitaroo li mu wax nii d'accord dama am lu ma naqari woon ma génn wax ko bu ma ci pare naa ca dama am lu ma naqari woon muy lan loolu ñuy wax reer bi non dañuy waxtaan dañuy waxtaan reer am na fépp sama kër am na reer waaye dama la jox exemple comme nii tey suñu xeexee lu ñu war a xeex guerre lu ñu war a guerre ba yàlla suturaal yàlla may ñu ndam tey jii ñu woote benn jataay nekkuma ca jataay man su man dong am problème mun naa ko ndax man ñii lu mu def neex na nii lu mu def neex ñi may woo naan ma yow dafa mel ni bokkoo ci roi bi da nga xeex sa xeex waaw booy pee ku nekk di ma woo naan ma yow yaa ngi mel ni bokkoo ci affaire comprendre nga dama am ay noon ndax su ma amee ay noon Guédiawaye moo tax ma am ay noon comprendre loolu dong la waaye loolu dara man ñii lu mu def neex nan ma samay rakk lan comprendre démb mu def acte bu rafet muy Sa Thiès tey woo mbaru Guédiawaye yëpp tegal leen mise bu am doole comprendre nga ki première bi jël am 1 million deuxième bi am 500 000 troisième bi am 250 000 quatrième bi am 125 000 comprendre nga at ay coupe mu lekk acte bu rafet ñëpp rafetlu ko di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal kuy séentu leen ci moom ci roi des arènes bi yàlla boo ko fekkee roi des arènes bi yàlla na ko téye ba doyal mu jox ko ay moromam wala ay rakkam bu yem Guédiawaye ndax lii ñun ñoo ko moom miin nañ ko miis nañ ko fu mu dem dañ leen koy abal ampleur bii xam nga ni fee mu nekk dañ leen koo abal te bentoo léegi ñu jëli ko indiwaat ko biir Guédiawaye di ñaan jàmm yàlla na nu yàlla defal jàmm te musal ñu cet at làmmeñ yàlla na nu yàlla musal cet at làmmeñ Guédiawaye ku fi xaar leen yàlla boo ko gis Guédiawaye ku fi xaar leen yàlla boo ko gis ñun Guédiawaye la nam Guédiawaye la ñuy tiitaroo tey sama xol dafa sedd démb sama xol sedd na trop waaye tey tam sama xol dafa gën a sedd Aziz Ndiaye moo ma woo démb téléphone wax ma lii lu ma jàppoon ma bàyyi ko ma daal di ñëw teew ndax ñun amuñu lu dul Guédiawaye ñoom suñuy ndam la suñuy tiitar lan Baye Ndiaye wax na ko lamb ju mu tëgg dina jël 7 mbëru Guédiawaye wala 8
boole ko ci kon loolu ñun suñu ndam la moom suñu titre la dañ koy sagoo waaye man su ma gisee lu ma naqar dama koy wax man du ma hypocrite du ma wax ci suuf lu may wax dama naan ko fang xam ne man dama am lu ma naqari loolu dong waaye moom xam nañ suma frère la suma rakk la suma xarit la comprendre nga Aziz suma frère la ñun ñoo bokk géejawaay la ñuy xeexal géejawaay la am géejawaay ci kaw ci kanam kenn ku fi xaar leen yàlla boo ko gis yàlla na yàlla suturaal sama suñu cet ak lambe jërëjëf waaw maa ngi si jaamu siyaar naa leen waaw maa ngi nii de delloo siyaar wër waaw macha allah fii ay mbégte contentement yokkute xéwal lépp sawaan baawoon ci barke Mouhamed waaw lu rafet la parce que boo jëlee say rak say mag say ñaam te ne yaa leen bokk njaboote yaa leen yilif nga dajale leen loolu c'est juste un plaisir le plaisir revient xam te ne dañ koy partager ak ñëpp dañ ciy kontaan di ñaan yàlla sax rek fu contrat yi toll. waaw léegi ma ñëw pare naa ci lépp Thierno Loum dara umpu ko lépp moom la moom moo denceen si rox instant libéré na ma waaw mais forme actuelle. lépp yéen la jaamu si yéen Thiat Daouda Fall la gi noonu doomu yaay Thierno Loum nee naa la ci bokk na ci xale yi gën a tàkkee ci géejawaay xalin Balla Gaye déwo gi noonu ma ngay waxtaan ak soppe yi ak photo ak soppe yi Balla Gaye déwo gi noonu BG déwo gi noonu ay photo ak soppe yi ak am di jàmm yi baaxu mat mu saxo ngi noonu Balla Gaye déwo ma ay photo ak soppe yi am di jàmm yi ak soppe yi Balla Gaye déwo Balla Gaye 2 li mbiru yàlla la wala Thiat Daouda Fall ca wet ba moom it ko dal Balla Gaye 2 rek ko dal tan xalem Daouda Fall gi noonu moom it nga ne la waa Parcelles ak ñi taal Auchan yi waaw géejawaay bu booloo xajul ci kenn ñoo mën ñoo ëpp doole c'est le roi déjà ñu ngi noonu supporteru géejawaay sunu day premier beneen combat bi ñu am sax duñ ko fekke ñoom voilà kon nag ku yebu ñaanal ñu jàmm ne nu jàkk te bañ ñëw piis léegi nag xam naa tey daa leen wax loo xam da leen di xaw a mbooloo mi ñu déglu tuuti fii ay kàngam ñoo fi nekk ay xaafisu alquran xam ngeen loolu bu baax Baye Ndiaye mii le grand promoteur ne soriñu nee na bañ na coow bañ fee amati fii ci géejawaay nee na yàlla defal ñu taw féex ak sutura nee na bismillah ku ko mënul waxal amin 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 آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق آمين والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما آمين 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 yàlla ko yàlla may sox mais Balla Gaye Matar moo ma yóbbante ci yow nee na géej di nuyu père fi toog yëpp ak ñu ngi lay nuyu baax a baax di wax na surtout yu mbëri école bi xale yi waaw di xamal ne Balla Gaye lii kontaan nañ si trop Baye Ndiaye lii wax dëgg yàlla sedd na suñu xol parce que tey àdduna nii rek lay doxee xam nga ku jiite téeméer nit di nga jiite téeméer jikko mais ngeen comprendre ñu rek xam ne àdduna mag rakk yi dañuy jotee yaay yeeg doom yeeg xam nga jabar yi ñu takk suñu kër yi ñu am ak ñoom problème mais bu jeexee jeex na
ndax ñun moom ku ñu mën a wax lu ñu waay mën a wax xam nga ne bëgg Balla Gaye dañ ko bëgg moom wanee nañ ko nu ne wanee nañ ko coowee nañ ko xuloo nañ ko xeexee nañ ko duñ ko bëgg ba rus ko ñun ñëpp te ni ma ko mënee waxee sama bopp laa gëm neex parce que ñi may ànd ak ñoom ku mel ne fils de Balla Thiat Daara Youssou Ndour boo yi may ànd ñoom Samba Laobé man ni ma mel si Balla Gaye ñoo ma raw